li tax nga jóge sa kër ñëw fii maag sa yaay bokk ndey ak baay duma la dàq wax ma loo joteeg sa borom kër yaa ngi lekk yaa ngi naan dalaa xas waaw lu leen jotele ndijaay moom dafa mënatul lu mu mënatul daram doxul bu pont bi xësee ba tëju daan lépp danaan selaw léppay wàcc xaar ma dimbali la waaw kii mi ngi tudd mbégte kër gi ak sa yumpaañ xam na ko lan mooy mbégte kër gi ñëwal ma expliqué coppati def ci meew mu tàng wala nga coppati def ci sab soow wala nga copp mëq cey madam dootu la koŋ de cey madam dootu lay jéppati de cey mbégte kër gi mooy kër gi de ay kër gu mu ñàkk ñëppay triste bu benn góor jaaxle gistum njaboot gi dogo samba Allah bi lay gërëme di jaay jomba ñaaw njaboot gi sa ngeen di xaar dogo sama Allah bi lay gërëm di jaay baaxu ngistal Allah bi lay gërëme dogo di jaay baaxu ngistal gistul sa njaboot bàyyi jomba ñaawe gistul sa njaboot ñoom de jaaxle nañoo nga la bul wan ginnaaw njaboot yi nga war a boot dogo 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 njaboot gaa ngi jooy dogo gistum njaboot gi dogo samba Allah dogo gistum njaboot gi dogo Ini jamin lan ngay xalaat dara min yaa ngi singéem di xalaat lan la xaw ma sax man laa la koy waxee jamono yee passé daa am benn maire bu ma taseloon maire bi nag moo ngi ànd ak njabootam ma dis ko am si moom yërmande mais lu gën a tax maanaam ma gën a rapproché wu si maire bi mooy dama koy heure bu ma ko gisee maanaam comme si sama yaay la différence bi mooy maire bi dafa ñuul sama yaay dafa xees teg si maire bi présenté ma benn doomam bu góor boo xam ne dafa jóge États-Unis mais dañ ko tëjoon kaso mu ñëw nag mu ñëwee voilà situation de famille ñu wax mais maire bi dafa ne dafa bëgg pour ma sëy ak waa ji waaye daam loo xam ne ñoom dañ ko ëmpale si sama jëmm te xam naa ne tamit suñ ñëwee si kër gi ak samay mbokk xam ngeen ne foofu lu ma fa sax jamin Mado gis nga nit da ngay am fulla am fayda sa bopp nga wax ko li nga doon dund su la mënee jàppale comme ni nga doon jàppale yaayam mu jàppale la su ko mënul nag nga muñ te xaar yàlla nga xam du sa jëkkër et puis c'est tout bu dee dama ko bëgg nag bu dee koo xam ne tey kii nii moom laa yàgg rêvé mu doon sama jëkkër te xam naa ne leer na ma ne tey su ñëwee tey kër dogo dinaa am lu ma naqari ndax ñi ma ko sekkal bëgguñu ma te xam naa ne du ma fi set te lépp lu ma dal si àdduna ñoom ñoo ma ko teg ndax bu mu mettee di suma si kenn moo waral man ma def jëf ji ma jëf mais yow xam nga ne man Mado xol bu rafet laa am te xaw ma lu bon ñàkk pexe moo tax ma duggoon si li ma dugg
gis nga réeroo amul ñàkk waxtaan a am say doom baay bañ ñu la say bind mën na am si kaw ma woote réunion de famille nga ñëw yow boo ñëwee nga tuub jéggalu leen baalu leen su boobaa ñu suturaal la muur la nga sëy nga jaamu si yàlla te li ma la wax mën na am. mais Jamil man nan laa leen def ba war a baalu àq pour lan ala ko lépp lu ma metti ñoom ma ko teg lan nga bëgg non ñoo xam ne tey bu muy metti di suma si kenn amul kenn ku ma épaulé amul kenn ku yëkkati sax ne ma doo am lekkal wala ma doo am lii lu dul wax ju bon rek laay dégg lan nga bëgg ma def man gis naa lépp waaye ñaanuma la dama la wax nga def pour nga def d'accord. li nga wax naa ko def bu dee loolu rek mooy tax ma sëy ki ma bëgg dinaa ko def kon d'accord kon sëy bi dina am. Suwaan ngay def nii lan la yow tam xoolal li nga nekkee nii bàyyi sa néeg bi ak sa lal bi ne yàmbalang nooy nepp nga ñëw di xat-xatlu ak xali xoolal Bintu fi mu tëdd Bintu. yow bàyyi jàmbur may ma sama jàmm yow lan la yow lii mbaa jàmm la nakar bi may teg man moo gën a metti li fi Bintu tëdd nii te xamoo ko. bàyyi di ma booleeg sama jabar. sa njaboot ñoo la gën a xam yow yaay kan ndax saa yoo xëyee yaa ngi may fitnaal di ma toroxal lu ne nga def ma ko ci biir kër gi ñu ciy teg seen bët ba pare yow nga jël sa yaay nag teg sa wet di ko nebbal. yow xam nga ne li ngay jéem a joué ngir di jéem a féewale ak sama njaboot gi mais lan moo ko waral dara jël ko fi adduna bi yàggul. kon yow xam nga ne adduna bi yàggul dogo ba may dugg ci yow. mbëggee la taxoon nga di ma nebbal bëgg ma suturaal ma yiir ma waaye nag nga dëkk ci di ma toroxal di ma dóor di ma saaga mbëggeel bu demee ba jàmm amatu fa noonoo dugg na te fu noonoo dugg yàlla gëj fa sama doom yi dañoo ma jaaxaloon waaye bir na ma ni bis bu ñu génnoon kër gi yàlla teg ñu loxo ndax foo dem yàllaa nga fa te nag dinaa la xamal ñaar damaa bëgg nga may ma sama baat nag ba léegi maa ngi la koy wax ngay dof lu may ma sama baat dama ne baat moom mayu ma la ko guddi mayu ma la ko bëccëg jamais au plus grand jamais. sama baat doo nga ma fi bàyyi ci kër gi. waaw war a jug ñu dem de yaay ndax fii moom foo ne yàllaa ngi fa te ragal sax nag yëpp yaawal ñu dem jël sa bagage nga ñëw ñu dem nag. soit xam nga lan laa bëgg nga ne ñoo ko jóg ñu ànd dellu fële ci néeg ndax yow nag je t'aime fi mu ne nii man jën laa ngay dox xam nga ne moos bu ma nekkul ak yow damay alku dama ne je t'aime je t'adore tant que le soleil se lève et se couche yaay sama reene xool nag xoolal gis nga lii nii fiiwu loolu rek ndax gis nga ñàkk juboo amul ñàkk waxtaan a am ñëwal ñu waxtaan rek fi mu ne nii bu ma tàqale koog yow rek alku dama bëgg nga xam ne mbir mi du kenn yow la sama cadeau bi gën a rëy ci suma àddina yow yaa ngi ko jox muy sama njaboot gii ma wër waay je t'aime je t'adore et je t'aimerai tant que le soleil se lève et se couche yow yaa fi ne xajal leen yow ma ne xajal leen ma wax la famille dafa waa nawle nawle kay ko kay ko ngeen tout a neex yaa ngi toog moo ma jaaxal mu ngi tuuti noonu tey neex xam nga lu ma bëgg ngeen jóg ngeen dem fële
dañuy def réunion de famille. waaye ñu lan lañ ci kër gi. kër gi ay siyaan dong ngeen fa jug leen ngeen dem doxantu ji fële te ba mu ko waxaat. ba nga nee sëyaan nga toon sa bopp gis nga ñun sëyaan yooyu ñooy créé yeneen famille yi dooleeku ci seen biir ndax ñun ñoo leen di jur yéen lan la. bu ñu sous-estimé nag. mais membre yi xanaa du ngeen dégg jóg leen génn abal ñu jóg leen génn ci biti yi doo dégg wax yow. yéen tamit dug leen abal ñu man damaa sonn ci toogaay bi sama yaram neexul. wax dëgg yàlla yéen amu leen kilifa. jëkkër wax na wuyu leen ko gor a wax wuyu leen ko dama ne ngeen jóg defu leen fi dara. waaye yéen a ko def yéen ñi boole bambareeg saraxuleeg bandi kii dugg ci kër gi takku leen dogo dogo loolu am jël jóg leen ngeen di metti kii xoola mbetta soog woy kee ci tuuta neex di neex la tuuta jàllal tuuta neex ak bëri ta neex ak waaye tàllalal yow de wax li nga fi teg toogaa bi yàgg na te liggéey liib leebal bari na torop yow ak wax dëgg yàlla. grand acca bismillah. nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin li waral waxtaan wi mbégte la Mado mi toog moo am koy bëgg a soxna te loolu yaakaar naa mbégte la ci famille bi. xanaa kii bëgg soxna laaju fi yeggaleel. li nga wax nii moo waral waxtaan wi. sama yaay démb moo taxaw fii xaaju ne day génn kër Dogo ñu wax jëm kaw jëm suuf mu ne dem rek la gis tey Dogo wàcce ko wàcce bu gaaw bii ma wax mu jàppoog moom loxo mel ni ñuy tàngali mi naan. man de bàyyi sax damaa tiit booli ci rus man sama yaay li mu fi wax lépp ba naan divorcé man damaa takkoon samay bagage ba taxaw maa ngi naan ko sama papa bu la nanguwul may baat na la ko vocal man dama xamul sax sama yaay man kañ la fi sensible nii waaye mbëggeel nag mën na lu ne de. moom nii la ma sa mel moom ak Dogo mën nañ rayante de mais digganteem ak Dogo kenn du si dugg ñun nag sob kase moo ñu jàpp waaye wallaahi su jotee teeg Dogo fii ba suba man dootuma ci wax na ko tër sax rey. man de barki si dinaa mu xam pare naa ci moom. yéen a ngi toog alhamdulilahi rabbil alamin macha allah Dogo de dafa jënd glace mu ngi may baalu oh macha allah bi changement bu gaaw ndekete yéex naa ko ne may ma sama baat fase bi yéex naa ko wax lu ne wax na ko ci néeg bi soit du baal ma dootuma ko defaat lu ne wax na ma ko waaye man naka jekk xam naa ne loxoo ci dugg fii ba ma fiy sëy si kenn bëggul woon ma toog na yàcc ñu bëgg a yàq sama sëy bi bëccëg ndaru kàmm duma ko nangu te xam ngeen ne nag seen papa melul nii de nit ku baax la nit ku ma bëgg te yërëm leen ñeen ñii nee naa ko tegal naa ko nag samay condition nee naa ko nag man awma lu dul samay doom bu leen wax mbuu bu leen wax mbaa mu ne loolu kay na sa xol sedd ma ne ko kër gii bu kenn tamit di leen toraxal mu ne loo bëgg yàlla nay jàmm sowaadu ba pare jox ma xaalis ne ma damaa bëgg nga dem changer sa coiffure bii waaye sama lii laa bëgg a dem si miji problème baaxul de waaye yéen seetlu leen bu ma xëppoo wooye ndox rek jël bii porté maa ngi bëgg a dee lii laay njëkk a dem jël changer dem defari sama bopp ndax nag góor nag dafa bëgg nag ngay defaru mu di la bëgg maa ngi jóg léegi dem sangu ji dem afra sama bopp bi fa laale ci 18 ans la amoon yaay may rey waaw ma waxuma loolu de moom mu ngi soog a comprendre soit bi sol la ko 15 jours. Dogo lii rek mën na ko séer rek soo yaay bu la nee prit ci romb barki axuraan da ngay mel ni ku ñu mbaj. ko Dogo baalu rek fi mu ne dafa yénnee ko waaye mbëggeel neex na nag. Dogo da doon saagaa ko dóor di pa day bule te buy bule damay romb. waa jeet ñi war nañoo jëf-jëf ñu ñaaw gi dàq ñu saal bi ñu génnee sama ñii ay dulkat lañ ñu jàppee te man moom du ma nangoo nekk fenkatu kenn seen yaay ji moo gën a ñàkk maandu ñëpp. waaw boo ko rombee di dem nii la lay toppee ak ay bëtam. da lay gunge. waaw seen yaay mii mën ñu ko woon dàq ñun ñuy dàq. ñu ñuy dàq. ah waaw dañoo xool ñu gën a ñu maanaam ñu ñoo ci gën a oyof dënn rek. waaw wuyu ma yow mii war ngaa jub sa bopp nag de. te tuut te neex bii. waaye toroxal bi mu la toroxal léegi
waaye nag toroxale nga ko mën a jàpp. dina damay wax de. tuuta neex moom du ma toroxal de. tuuta neex wax jee fi nekk waaye tuuta neex yabu ma. def na la ko nag waaw wuy ma man ñuy def gis nga kii wan ko sa doole nag. jël sa ay bagage nga wàcc nànk génn histoire dafay faylu yow sa ay mën naa la ko gérer. onze bi la même si tànn ji nettali woo ma ko ba mu jox la fitu gaynde nag ngay soogaa ñëwaat. damaa dem yow de ma. sama sëy bii du ma ko jëndee dara. yow yaa may waaye tuuta neex yabu ma de. tuuta neex buñ duggee ci biir néeg bi. cër bu mat sëkk la may jox. matul sinon dama koy damm génn ni daa daanu lu ci waay mën. xam nañ li xew. suñu situation kër nag yaa ko gën a xam. fayu ma faylu ma bàyyi ma toog fii di ko defanteeg ñoom. mën nga ko gérer. naa ko gérer. waat laay bañ de. kër gi nag wax jeef nekk waaye taxu koo metti de bu xuloo bee xeex bi rombee moom. dara mettiwul wax dëgg. yàlla baax na yàlla baax na ma toog nag te yàlla baax na man moom xam naa sama bos moom wax dëgg yàlla daf maa teg nattu rek. Mado mi li mu doon dina passé na ko te réccu na ko bëgguma benn yoon nag fa mi xale bu góor bi ñëw fii ngeen ki wax lu mu doon dund nañ ko suturaal muur ko mu sëyi kenn du ko xamal dara loolu la bëgg yaay. manta umpekat waaw ndax fii ku fi bindoo ni tama ñu tëggale ñaari boor kenn du ci mën dara loolu am xalaas. yaay xanaa yore mooma yaay ki may bëgganteel kii daf ma bëgg te bëgg pare naa pour bàyyi lépp yoo xam nga ne li ma doon def nekkul loo xam ne sama coobere la yaay dimbali ma dem sëyi ji loolu rek laa lay ñaan. waaye ki lay takk sax moom lu muy joxe war a jar. xam naa ne dara en tout cas ñàkkul te xam naa ne dina ma may lu bari ndax bëgg na ma te yéene na ma aussi. yéene na la ko nii sa gëm nga ni war nga ni sama loxo bi lay gane. tant que yow bàyyi ma dem sëy ji rek lépp su la neexee ma. bu warigal gi tege fii nga yaru rek la te part ma bàyyi la nga dem sëy bu warigal gi tegul fii ñàkk woo yor bu ñëwee fi ma yàq lépp wax leen li fi xew. dogo tànk bi tali bi rek bu jugee di palax palax. maaleykum salaam. kii di ñaareel ci jàmm. ça va. madame Kélédor. ñu ngi ci jàmm. ndogo Faali maa ko jor. waaye gis nga. Masamba yaay Jalloor. nga yeewoo. macha allah. mel ni ma benn yoon ñoo ngi toog. waaw wi man sa orange baax na kontaan naa. xam nga nag ëtt bi da di ëttu géwal. boo xëyatee daal taamu naa ci. nga def say tay baas yu baax. say mariña du dëgg. waaw yii nag dina ma neex. gaamee moom koy jàpp nag. del de ko jéegeel daal. waaw këru géwél la këru géwél la. tubaarikàlla. gis nga ndékki laa ci biir dañ doon waaj a ndékki. woon naa ñëw rek ñu wàcc ndékkandoor mooy daata. dëgg la. xam nga fe benn seet. mbaa nuyu nga sa mag ji. kan la non dama yeewu rek wàcc. bu ko defati yow déet boo yeewootee. li ngay njëkk a def mooy nga dem ba ci néegam nga nuyu ko dégg dëgg la mooy sa mag ci kër gi yow tamit. te nit boo ñëwee ci kër. da ngay xool ka nga fa fekk si. nga jox ko cër bi moom. dëgg la. boo yeewoo dégg naa ko ma xëyatee naa ko def. mu gën a rafet. àdduna am solo. àdduna am benn solo. bu kee boo ko wërsëg la rek. waaw te moom dafa neex a waxal. dafa neex a waxal ndeysaan amul benn problème. amul problème. macha allah ba xaama def li ngeen wax dama ko doon kee maa ngi ñëw. ok. jeeg nii lay mel de barke yeneen ci bi. jaaxle bopp bi. daa mel bopp bi amul ndox. amul dara. waaw problème. yaa ngi noonu yow Rosalie démb ba léegi maa ngi lay wante ci biir kër gi nga ne may xaw ma foo jaar bu ma la gisoon démb doo doy te dinaa la wax benn affaire am Rosalie sama yaay du sa moroom te sama yaay dafa jur ay doom yu mag gis la prochaine fois bu ma ñëwee ñu naan nga doon tontu sama yaay dama lay noq ba nga toog sama yaay du sa moroom fa laa yem ak yow nag te bu ma tontu wax naa li ma lay wax waaw. Papa Galaye kan nga noo ko man. yow laay ñuus ba nga toog. Papa Galaye yow fu nga de. yow boo waxee ba daaneel nga ne bu ma la tontu loolu foo koy teg. wala boo ma tontoo ma noq la Rosalie man du ma sa morom de. nga haussé le ton. Papa Galaye boo ma noqee ma wili pande la
man la may yuli pande ak loo ma xamal man mii ci digg réew mi li lay def jikko caga nga yor départal rek. génnal ci man génnal ci samay mbir ndax li ma la xamal dafa bari. loo ma xamal yow. Papa Galaye li ma yor ci sama téléphone bii ci say preuve dafa bari. man lu ma seq ak yow ak preuve. si koog man dara waaye jànk bi ci kër gi nga jàpp ko lambatu ko ba mu mag lambatu nga ko ba buy weer bi dee buy jël salaire am day daw. say cusañ ci sama téléphone bi Papa Galaye say ñaari cus. ñaar yëpp a ngi ci sama téléphone bi Papa Galaye say kalsoog say xeetu tiset sa lu mbakk lépp a ngi ci sama téléphone. waaw sama yii yëpp ak yii yu mu nekk ci téléphone. say ab domino mu ngi ci sama téléphone bi téléphone bi maa ko abaloon as musu cee supprimer dara bi mu amee téléphone dafa maa delloo sama téléphone jël piisam dugal ko ci beneen téléphone fii dara dañu fi. Dogo ankadi Dogo xool yaa ma gën a dégg ne da woo yaa ngi dégg yow Dogo ku bon la yow nit sax bu la yàlla mayee lépp doo ko jël ankadi am na loo xam ne war nga koo rus sax di ko def yow ku bon nga. mais Diallo yow ban droit nga am fekk ma suma nekk may dallu mais nga dugg seeg sa làmmiñ bu rëy tiital ma comme ça. ankadi non ma ne xoola gis nga sa rakk yi nekk ci kaw noonu non foofu noonu ci kaw di waxtaane noonu yaa ngi dégg de gis nga droit boobu ñu amu noonu ba wax loolu te yow yëgoo fii dara man droit boobu la am ma ñëw waxa yow ankadi noonu Dogo na ankadi fi Allah no Dogo yow ankadi sa goro bu jigéen nekk ci problème ñëw fii sa kër doo ko dimbali boo ko mun nga bàyyi ñu dimbali ko noonu ankadi yow moo la jural sa jabar mu jural la ay doomu noonu yaa ngi dégg mun nga ko fay nga dakk ko ci xaj loolu nit ku baax dina def loolu sa xol bi moo ñuul moo tax nga bon. mais loolu lan moo ci sa yoon yow sama jabar sama goro li may def ci suma biir kër mais yow lu la ci. sama yoon fukk la ndax fii laa bokk ci kër gi laa bokk noonu. génnal ci man nag. léegi nag. xamoo léegi nag. waaw loolu moom laa lay laaj may jàmm. man xoolal nga may boo may sama yaay jàmm ma may la jàmm. soo ko mayul jàmm du ma la may jàmm. man mënoo maa napp de. cybercriminalité laa jëm. déclaré ko waaw bu yaboo ñu gis samay cus moo gën ñeneen gis samay cus. lu leer laa la wax man tawuma saala yaay coppati. lu leer laa la wax na nga génne li nekk fi taf gis nga fii boo waxee lii da nga koy génne ah. génne dama ne la li nekk fii dafa bari te dara laa ci supprimé wul yow danga may jàmm ci nii wala ci naa. su ma ñàkk nga fayda torop beneen bi nag mooy gis nga rakki papa la te alcool laay bañ dama waxoon bàjjen sani laa lay wax bu du woon loolu dinaa la fi dóor ba nga tëdd maa la mën fuuf ndax jeexal alcool ba pare ndax xam nga ne xam ko loo xool xam nga lii yow da nga ñàkk fayda may ma jàll man yëg naa ni ci koñ bi di gars yi nàmp yi rek dañuy wër nga yëg ni yëguma lool xale ba mbésil la fa mbésilee yow asu tamit moom ndeke jàngu sama cus nii cusu galaay calson ab domino mais loolu jeex na moom ma ne woon cybercriminalité sax lan laa fay wax gars yi du ma am dëgg parce que ab bon laalu làmbatu xam nga dafa neex jàll ba mu bëgg a déglu mu bu baax gis nga lii nga def nii bés bu amatee je t'assure que je te bombe la gueule. bombe gan ankadi suma gel bomba gel bi ma haala fii yàkkamti woon naa la bombal góoru bomb ko bomba ko yow da nga rep de ankadi bomb ko xool nga sa bopp moo tax ma ñëw yow bu ma la ëppee sax nga sëy afal ko of ko ankadi waaye xool maa ngi ci buntu bi di la xaar xam nga bii sa nekk violation de domicile maa ngi ci buntu bi di la xaar noonu ko ak fitu ginaaram gi ba mu ñaan yow tu ne perds rien pour attendre lii moom dinaa la ko fay ba mu mat sëkk. Entrez. salaamaaleykum. Ndeye. maaleykum salaam. waaw noo nekk. noo def. yaa ngi ci jàmm. ça va yaa ngi ci jàmm. ça va naka suba si. ça va alhamdulilah yeewu nga. waaw ça va. damaa ne woon naa ñëw nuyu si la rek. kaay toog. non garaaw dama doon xool ci loo nekk rek. ah kaay toog tuuti rek xaar ma nag. damay dem ndekki ji wallaahi moom dama. ak ma xiif. tuuti xaar ma dugg si dus bi génn ñu wax doo ndekki. man ndekki baax na waaw daal. ah macha allah. naka suba si. ça va. def nga de bu baax nelaw naa bu baax. noo def. maa ngi nii rek. yaa xaaral ma dugg ci dus bi. waaw d'accord ci rek ñu wàcc ndekki. d'accord.
baax na leen da xamal naa la fii de ba nga toog ba léegi yaa ngi toog di xaar tama li ngay xalaat bu ma jaaxal lan la papa yeewul baax na. yaa booy li may xaar lépp si yow la yaa jël doomi ndogo bi loo ko sama biir xol yéen te yaa booy yow leer na leen ah xol lu mu xam yow ko xel yaa booy yaa kaay waxtaan yaa booy xale nëpp naa ko de oui ma ah kii teg naa ci moom teg jeexal mu jeex tàkk xaw ma nag looy def yow. ay doom nëb nga ko joro nëb nag nëb nga ko baax nëb ko tabe ko jong ma ah nëb ko rafet macha allah nëb nag ku mën a bokk ku mën a joxe ñam waaw ndax man jigéen su ma lay testé si ñam laa lay testé te moom réussir na ko. sama yaay. yaa loolu noo koy xamee. loolu samay secret la du ma la ko wax. man daal xoolal. boo jullee ñaanal ma ñu bañ a génne sama loxo parce que bu génnee sama loxo da nga perte sa doom. jaru ko man saa ma jullee ñaanal la incha allah xale bi say loxo lay des. kon leer na kay su ma tëddee nelaw kon léegi. baax na. yaay xale baa ngi woote. waaye léegi du wuyu. mu wuyu kii dama ko ñeme ma ko. mu yéen. ñeme ma ko yaay booy. waaw man yëfu tàpp ji kañ ma commencé tal. laaj naa la ko de yow lu mel ni koy soog a nag. waaye waa demal waaye léegi may ma wuyu appel bi. ko ñaan waaye léegi nag may dàq. bu ma dégg li ñuy wax. damay bàyyi ñaan gi de damay bàyyi ñaan gi de. war ak yaa booy nag dama rek may ma wuyu. waaw baax na ëllëg di nga ma soxla. waaw nuyu waa kër ga jërëjëf allo. waaw mais ci loolu. Fatou Bintou. Allah bay seen ni. dama doon xalaat rek. xalaat à ton âge. yow dangaa waroon dem kër ñoom Amina ndax xool seen waa kër ndax ñu ngi ci jàmm contrairement à kër gi xuloo ak xeexam moom. écoute Bintou gis nga Amina amaana li ngay dund moo gën a sedd li muy dund fuuf mais doo ko xam jàmm yàlla moo koy maye te saa sunu xëy ñu ngi koy ñaan mu defal ñu jàmm te sax nag ñu ngi koy defal xanaa gisoo tey sa papa ak sa yaay ni ñu nekkee si jàmm. ñoo gën a fay ko dëgg du sa change. bul waxati loolu bul waxati loolu de sam papa ak nu mu mënti mel sunu papa la bëggatuma ko déggati de dégg nga demal jëli say kay ñëw ma am li xaw laaj ko sa dëmm bi moom laa génn sama salle de bain léegi fekk ko muy wisal saafara wala sama nekk di mu mel bouteille bii si loxoom laa ko fee moo ngi nii. yow lii la nii yow. ma ñëw rek di ko ñu dem dégg ci ne ak mën a fen yàlla def ko dara. jàmm booy léegi booy jàmm la lii di guleet. Salimata xamal la laa lay xamal nga wax ngeen wax ak seen lii ngeen ma indil gis nga man yii bu ci naree am ma génn nànk bàyyi koog sëy bi. génn yow de waajoo dem kër dogo gii doo dugg nga te doo génn noonu. damay dem kay dëgg du neex ndax man benn bu jigéen kese laa ci ndayam du ma seetaan mukk ñu ma fi def lu bon mu may gàllankoor sama nday di ñàkk du ma ko def. dëgg
xam nga sama jikko. yow noppi la ngay wut ci néegu jàmbur. mais ñi buñ ma xamul sax xam nga ne man dama def du ñaaw wax say mbokk man maay kat. yow noppi suñu waxee rek nga naan da ngay relaamin. billaahi wallaahi. taalaahi bi yegg si. taala jëm sa xam nga lu ma bëgg ngeen xam ko génn leen néegu jàmbur bii te gis nga xeetu histoire yi na njëkk tey na mujj ma di ko am ci sama biir kër gi leer na day leer sax yaay leer na nañ dogo gii xamuñu xuloo xamuñu xeex xamuñu saafara xamuñu sunguf xamuñu reen man maa ngi ji wooma laabaan ca fajar mënumaa dem waaye nag yaay lépp say jaboot la yéen a xool ñi nga xam ne duñ seen askan ngeen dugal leen kër géwél gi loolu gis ngeen ko jël génn leen ca tegu ci gaawal déedéet ma nga wuti de déedéet yéen a ko def yéen a fi indi façon ku nekk indiw leen géwél ci di law beeg ak yow sa bopp fees man ma fi indi lu ne man de jommi naa man da yaay boo jommee xaw ma nan laa war a def man mi musal sama néeg ba mu tooy man de kër gi moom wóoratul lii dafa teel waa yéen mu kan ma lu ñu pompe fii demal rek naa ko xomb ñu dem normal da ngay am kit rek li tax nga jóge sa kër ñëw fii maag sa yaay bokk ndey ak baay du ma la dàq wax ma loo joteeg sa borom kër yaa ngi lekk yaa ngi naan dalaa xas waa lu leen jotele ndijaay moom dafa mënatul. lu mu mënatul daram doxul bu pont bi xasee ba tëju daal lépp danaan selaw léppay wàcc. xaar ma dimbali la waaw. kii mi ngi tudd mbégte kër gi ak sa yumpaañ xam na ko lan mooy mbégte kër gi ñëwal ma expliqué coppati def ci meew mu tàng wala nga coppati def ci sab soow wala nga coppati mëq cey madam dootu la koŋ de cey madam dootu lay jéppati de cey mbégte kër gi mooy kër gi de ay kër gu mu ñàkk ñëppay triste bu benn góor jaaxle